sant askan sant administration ak waa tribunal yi nga xam ne ñooy àtte élection yi sant itam force de défense et de sécurité muy l'armée police gendarmerie ngir sécurité bi nga xam ne indi nañ ko ci élection yi waaye sant itam ñii ñu tuddee observateur nga xam ne ñooy yurndu élection yi ñii jóge ci biir réew mi ñii jóge bitim réew sant parti politique yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jongante bi waaye itam sant nag presse bi nga xam ne ñoom ak société civile su leeraay amee ci élection seen loxo jotale na ci kon mel na ni Sénégal démocratie bi wala boog aada bi ñu amoon ci wàllu démocratie wane war nañ ko ci élection yi muy élection yu leer nañ yu amul benn sikki sàkk waaye surtout élection yi ñu dox ci jàmm kon ginnaaw nag taxawal nañ assemblée nationale bu bees maa ngi jox sama ndokkale ñi nga xam ne ñoom la ñu fal ñu nekk ay ndaw réew mi leen ndokkale ci fal googu la nga xam ni askan bi wane na ne moom mooy kiy joxe maa ngi am itam xalaat ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon i député te war a génn ndax démocratie itam noonu la ñeneen itam dem nañu ci jàmmarloo bi waaye yàlla def na amuñu démocratie nag saa yu nekk dem nag day am jàmmarloo ñii dugg ñii génn ñii am ñii ñàkk noonu la mbir mi doxe waaye bu ñu gisee li xew fan yi ci taxawalu bureau bu bees bu assemblée nationale maa ngi ñaawlu lool xew-xew yi nga xam ne gis nañ ko ci assemblée nationale xew-xew la yoo xam ne rafetul ci deru Sénégal rafetul ci dayo démocratie Sénégal ndax fitna ak ñaawteef yoo xamante ni bokkewul dara ak li askan ba wane moom la ñu gis muy xajamal suñu démocratie ñaawteef yooyu nag ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ko def ñu xam ne penc ndaw réew mi kuréel la gu mag ci Sénégal kuréel la gu am solo ndax assemblée nationale moom moo yor budget yi ñuy doxalee réew mi su budget amulee dara du dox ñiy faju duñu mën faju ñiy fayeku weer duñu mën fayeku weer ñiy béy duñu am lu ñu leen jàppale kon loolu du ay caaxaan loolu nag jàpp naa ni am na ba pare waaye li may ñaan député yi nga xam ne léegi toogalatuñu fa parti waaye ñoom ñoo fa toogal askan wi ñu xam dayowaay boobu respecté it bërëb ba ndax bërëb ba même gouvernement amul sañ-sañ ñoo dugg ku ne am na fu ñu la teg lu dul ñoom ñi nga xam ne ñoo yor woote ñoo ko war a nekk kon nag dañ ko war a nekk nekkin bu rafet nekkin boo xam ne méngoo na ak askan wi lii nga xam ne jox na ko kenn ku nekk ci ñoom ci kóolute bu loolu weesoo may fàttali si ni charte réew mi de am na lu ma teg en tant que njiitu réew muy war di saytu doxalinu réew mi ak doxalinu kuréelu réew mi loolu fala budda il faut que ma topp ko lépp luy démocratie ak luy xajamal démocratie wala doxalinu kuréel yooyu dara mën ko gàllankoor bañ ko gàllankoor maa ngi ñaan nag député yëpp ñu taxaw seen taxawaay na ko assemblée nationale yëpp doon defee depuis indépendance gis nañ fi façon débat bu nekk kenn ku ne lay sa xalaat lay sa bëgg-bëgg mën nga lay sa bëgg-bëgg ko wax te doo yàq mën nga ko wax te doo xeex loolu nag mooy li nga xam ne ma koy ñaan ngir ñu mën a jublu ci liggéey ndax lu matul weer dinañ war a def session budgétaire muy budget réew mi war nañ dem waxtaanee ko dafa laaj ñu def ko ci dal def ko ci yar ak teggin du tere kenn ku nekk li nga xam ne mooy sa ngëm-ngëm nga wéy di ci dox loolu fas yéene naa ko dox ndax charte bi moo ma teg maanaam
responsabilité boobu. ginnaaw loolu mbokk yi dañu nekk ci jafe-jafe àdduna jafe-jafe yoo xam ne wër na réew yépp ndax ci mbas mi ñetti at a ngi ni fenn fu ne ñu ngi fay gis ay tolof-tolof ci wàllu liggéey ci wàllu koom ak ci wàllu dundinu askan bi waaye terewul jafe-jafe yooyu li ñuy tar-tar sama gouvernement yëkkati na alal ju takku ju toll ci juróom-benn téeméeri milliards ak ñaar fukki milliards yoo xam ne dañ ko dugal ren ngir teggi yenn jafe-jafe yi teggil ko askan bi ci loolu ñetti téeméeri milliards yëpp ñu ngi ko yóbbu ci wàllu courant bi ak gaz bi ak mbirum gasoil ak essence te loolu mu ngi yem ci weer wi muy le 30 weeru septembre téeméeri milliards ak juróom fukk ak juróom-ñaar gouvernement bi daf ko teggilu ci ay lempo ak i taxes yoo xam ne dañ ko teggi ngir njëg yi ci seen bopp mën a woyof wala bañ a dis lool muy njëgu suukar njëgu mburu njëgu ceeb ak lu mel noonu ginnaaw téeméeri milliards ak juróom fukk ak juróom-ñaar yooyu ñu yëkkatiwaat lu toll ci téeméeri milliards ak ñaar fukk milliards yokku peyoru liggéeykat yi liggéeyal nguur gi état bi jëlati ba tey ñeent fukki milliards ak ñett ak lu topp jagleel ko lu toll ci juróomi téeméeri junni ak ñeent fukki junni ak ñett ci ay njaboot yoo xam ne yitteelu nañ ko lool ñu def ko ay transfert kenn ku ci ne njaboot gu ne jot ci fukki junni ak juróom-ñett waaye loolu yépp xam naa ne am na solo waaye xeeb naa ko nag lool xeeb naa ko ba tax na gouvernement bu bees bii may bëgg a teg ëllëg bu ci yàlla ànde incha allah sas bi ma koy sas bu gën a tar mooy mu indi saafara indi ay saafara ngir gën a wàññi njëg yi wàññi luwaas bi ak yokk xëyu ndaw ñi yokk itam li nga xam ne mooy jàppale bi ñu war a jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi ci wàllu entrepreneuriat xeex itam continuer di xeex mbënd mi nga xam ne bu nawet amee solo comme nawetu ren bi dana indi ay yàqu-yàqu yu bëri loolu incha allah bu ci yàlla àndee mooy jéego yi gouvernement bi njëkk a def man ci sama jëmm bopp fas yéene naa woote kuréel yi ñi yor wàllu consommateurs yi di ci dox ak commerçant yi ak importateurs yi lépp ñu am waxtaan ngir effort yi état bi di def ak sacrifice yooyu mën a yegg si law ba ci askan wi yëpp lii daal mbokk réew mi moo doon kàddu yi ma bëggoon indi tey waxtaanee ko ak yéen ndax gëm naa ni Sénégal bi ñu bëgg muy réewu jàmm ak salaam ñu bokkoo booloo gën a am doole ku nekk yokk bi yëg ko ci dal ak ci tey maa ngi leen di gërëm di leen sant te di leen balu àq wasalaam. discours bi déjà